tax ba man Babacar xam naa ne maa war a raw mboolem ku lay sant ngir yow rek yaa ma teral Cheikh Abdoul Ahad yal na soo fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu yàlla gu wér farlul tewi yal na ngay for ndog wu sedd sa xol te mucc ciw ay kum ndog sax ci jëf la la war Cheikh Abdoul Ahad toppal sama Moustapha bul génn yow ndigalam ngir mag mu mag la mat ñépput sëriñ te du wor jëfal te bul faale nit bul geesu nit ci sa jëf na yàlla tax ngay jëf ak yoneen bi ak kala jur kalay mënal dara moo jar def lëf ak bàyyi lëf te kooku moo di rabbul arsi yàlla na nu yor Cheikh Abdoul Ahad yar bi nga am yor ko biir ak biti moo di sakkee moo gën ci yow nit ñu baax ak kër yu baax ak i jur sa baay gën képp nit tab yar dong la yor yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar sa baay gën ñépp ab yar ndax danay jox ab yar ba ngay amaam ab yar te doo mosi yar du yëkkatib yar di teg nit waaye moo gënu nit ñooy teg nitub yar a kay jànnee ka yeewa ko lor loo gis ci Amsatu moom yi cib yar ak jëfu yiw xamal ne moo ko ci def ji wax ku nekk la bir nijaay ndam yi nga am loo gis ñu am ko ci ndam xamal ne moo ko waral ak cant war na gu tar ak cant war na ci ñoom ak yow gu rëy gu rafet gu day ne bàjjo gu dul yam fenn mukkati far Abdou ki Amsatu ak Mbàkke ki Balla Asan yow say nijaay a ngi ñoo di sàll kenn du ci par Cheikh Abdoul Ahad fëxal te raw am nga ab yóbbal këpp fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal ne yitte ji saral te wey dëgg bul yam ci nijaay ki baay ak ndey di sant ko doyloo seeni cër lu ko jar foo seeru koy foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo doon yow ci sa cër bii ndax nga am cëri cër rek gaay jaambur ku koy doyloo ba lékku la xam buurub alas ki far bëri yëpp yàlla na nu far jollil ca kaw bul fexee jëm suufa kay waxa dal ci jolli ngay waare ab xiibon ci ngay note mbër yow yal na ngay wéye kay jëm kaw di dolli ko ndam ba jiitu waa kaw ta nangoo suuf fekk amu tur Cheikh Abdoul Ahad yow sa yéenay bopp yal na la dal loo bëgg yal na nga am lool yi te nëpp ko bi wér yow mi di dab àdduna kay dàq wëlbatikul te jëm ca yàlla ki lay may àjjana ka yërëm loo xam ne lii doo ko jot mbaa doon te jot nga ko sax du tekki tus loo ci toppi ndaw di nangi cam ña saytu àdduna séppit ñaari yëf la ñu am la ñuy mos ak sér ba ñuy sàngoo ci seenu yaram gisal morel borom gisal morel nee ñu bépp teeru am na fa kër te kat deful ndare lekk ak sàngi rekk cëram te loolu kat ñëpp a koy def ndaxte koo mën a gis lu ñàkk di am càngaaya kay amu ñam bu lëf di sun ndare dee ñàkk fay xala gën ku dee ba fi jur gu dul jeex koo ka ñàkk na ndam sëriñ bi ak barke dibéer na sunu addina ji leer sunu alaaxira ji leer kër ga la ak gi bokk leer may nu ci barkeb altine te ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane bis ba kuréel yëpp di teer ak dara jay talaatay xañal sunuy nooni mi bët faaw ta jox leeni tawat ñu ñàkk bay liggéeyi xaar barkeb alal ba nanu jot lu nu rawoon caay mi bët ba noppi nag jot képp nit ku nu rawoon ba raw ko kaar dàqal ci barkeb alxemes lu du bugut ba mu ne mes te ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar fajal ci barkeb ajjuma sa aju jëpp te jama jox ma li may wut wuy ma may ma ngëneeli kër yaar may nu ci barkeb gaaw nag jaglu gudul jeete ak ngërëm du mel dul ànd ak bunti yu bu yaate leer ku nekk yàlla na nga da ciix li muy nibët ne ko foox tam bañ a mam bañ a xoox yam képp yeewu te gore ku nekk yàlla na addinaam sépp jag ak alaxiraam ku nekk yàlla na addinaam sépp jag ak alaxiraam moom ma laa dem suturaam moo xam ne kenn du ko ñori sëriñ bi ubbil te tijjil te baddil ubbi alli afal bunti njëriñ yëpp biir ak biti fekk na tuy ubal tëjal madd saañal makk sakk damat fu lor di aw jëm ci ñun bay jabbu tookalayu yàlla na njëriñ ndaa jal
yëpp na rututut nag jàmm na tëtëtët ay yëpp dëkk ci giim lu mat a xam sëriñ bi yàlla nanu ko xamal lu mat a am sëriñ bi yàlla nanu ko amal defal nu diw doj wu lëf dul fell lëf du ko xar te lépp lëf lu ca dal toj fell teppi ko xar sëriñ bi nee nu fi taf aw lor wu faj sunu lor damay nu ngir yàlla it aw lor wu nuy faja lor te ñaari lor yi ma wax Mbàkke xam naa ne am nga ko it ngir yàlla taf li nu lor wi may nii wi la lor barke ci Abdoulaye